mbokk yi ñu bari làmmiñ moom mooy sabab lu ñu dem safara yàlla nañ ci yàlla musal lu yàlla di wax naan taxsabunahu hayyinan wa huwa inda allahi azim mbir moo xam ne nit ñi dañ koy jàppee duñ ko jàppee lu rëy fekk lu garaaw la ndax safara lay yóbbu yàlla nañu yàlla musal ci safara ak mbugalu bàmmeel yonent bi alayhi salaatu wassalaam day wax ci xadis boo xamante ni Abu Darda radiyallahu anhu arda sahaabu maag bi moo ko jëlee ci moom xadis boobu Tabaraani rahimahullah génnee ko bi sanadin jayyid yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax déglul mu ne man qaala ou bien man dakara mra'an bi shay'in laysa fii li ya'ibahu bi nee na xabasahu llahu fi naari jahannama xatta yatiya bi nafaadi ma qaala fii subhanallah képp koo xamante ni sosal na mbokk jullitam exemple nga ne diw dafa njaaloo loo xamante ne amuloo ci benn firnde te ci l'islam pour ñu accepter kàddu ni diw dafa njaaloo mooy nga wax ko faw ñeent ci jamono Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu arda ñeenti nit dañoo ñëw seede ni gis nañ ni diw mu ngi dafa njaaloo mu woo leen benn benn premier ne ko est-ce que gis nga mu daal di bi maanaaka ni lépp leer ci yow nga xam ne awra ko góor ki dugg na ci awra ko jigéen ki ngir mu leer mu ne waaw mu ne ñaareel bi mu ne waaw mu ne ñetteel mu ne waaw ñeenteel ne déedéet wóoruma ñu daal di 80 coups lañ leen dóor allahu akbar 80 coups subhanallah lañ leen dóor mbokk yi kon ñu déglu bu baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xamante ni accusé nga sa mbokk jullit exemple boobu laa joxe nga ne diw dafa njaaloo loo xamante ni amuloo ci benn firnde yonent bi sallam nee na li ya'ibahu bi ngir lan mooy doyodal ko ngir lan mooy tooñ ko ngir lan mooy que ni subhanallah nee na xabasahu llahu fi naari jahannam kooku noonu neen bu dee yow dañ lay takk ci biir safara jahannam ba nga andi preuve subhanallah boroom xam-xam dañuy wax naan boo amoon preuve duñ la fa yóbbu boo amoon preuve duñ la takk ci biir jahannam yàlla nañ ci yàlla musal kon téel sa làmmiñ ci lépp loo xam da nga koy wax ndax bañ a perte say julli say koor say jaamu yàlla deuxième xadis bi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax ba léegi xadis boobu Abu Daawud moo génnee rahmatullahi alayhi wa saxul albani rahimahullahu taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne man qaala déglul baax fii muminin allahu akbar man qaala fii muminin maa laysa fiihi askanahu llahu radgata alxabaal xatta yaxruja mimma qaal nee na képp koo xam ne dafa wax ci mbokk jullitam loo xamante ni amu ci benn preuve nga ne diw dafa njaaloo subhanallah diw dafa njaaloo te preuve wax nañ ko ci lislaam mooy que ni faw ñeent kenn du woo kenn nee na nga daa di accuser nit tooñ nit subhanallah jëw ko sonal ko wax ci deram yàq deram subhanallah diw dafa njaaloo fekk njaaloowul diw dafa violé fekk violé wul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nee na askanahu llahu nee na yàlla daf koy dugal biir safara xam nga fan lay nekk radxatal xabaal mooy lan mooy waa safara suñu leen di mbugal deret beeg dëtt beeg mooy salte yooyu seen ginnaaw kër yeeg yooyu yëpp foofu ñu koy denc yow foofu lañ lay teg subhanallah ngay consommer loolu subhanallahi alazim ci mbugalu jahannam waaye ci mooy que ni ci niveau bu gën a ti doy waar mbugal bu tar kon teel sa làmmiñ mooy ci looy wax ndax bañ a perte sa julleeg sa koor ak say jaamu yàlla sinon rek safara moo lay xaar yàlla nañ ci yàlla musal